waaw ak si moom mooy lan ay ci salaamaaleykum chers téléspectateurs yi safoo di seetaan seen télévision Diama TV ñu ngi leen di nuyuwaat bu baax a baax di leen ziar di leen jox seen wàccuwaay di ñaanal ñëpp jàmm di nuyu kilifa diine ak kilifa aada bu baax a baax ñoom ñëpp nuyu aussi ñi nga xamante ne ñoom ñooy suñu mbokk extérieurs yi ñu nekk extérieur jóge Sénégal mbaa nga jóge Guinée mbaa nga jóge Côte d'Ivoire ak fu ñu mën a jóge rek daal seen doole ziar ni bu baax a baax di leen seen wàccuwaay di leen ñaanal jàmm jaajëfal ñi nga xamante ne aussi ñoom ñoo nekk si hôpital yi nee naa la ñoom itam saa su heure bi jotee rek dañuy daal di toog jàkkaarloo ak ñun di ñu seetaan ñu ngi leen di ziar baax a baax di leen jox seen wàccuwaay di leen ñaanal yàlla defal leen jàmm fëgg seen bopp ba nga daal delluwaat seen kanamu njaboot yàlla mën na ko yàlla na ko def si barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ziar aussi ñi nga xamante ne ñoom la caabi féete ginnaaw ñoom nee naa saa bu heure bi jotee rek ñoom itam dañuy taal seen télévision jàkkaarloo ak ñun di ñu seetaan ñu leen di ñaanal yàlla ñoom itam fi ñu nekk yàlla na leen suñu borom defal jàmm foofu te bu ñu génnee yàlla bu ñu fa delluwaat yàlla mën na ko te da koy def incha allah su ma fa jógee nag daal di ziar ñi nga xamante ne ñoom ñoo jiitu lu mënul ñàkk la ndax ñoom këru dëgg ba ñoo fa nekk ñun nag ñu ngi si àdduna bi rek di moo tax ku fi nekk rek del def lu baax tey wax lu baax defe naa loolooy fayub ëllëg ba tax dañuy ñaanal ñi fa nekk jëpp yàlla defal yàlla nu mu tudd yàlla dimbali leen xëy leen àjjana oyofal suuf seen kaw si barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yàlla na ko yàlla def yàlla mën na ko képp koo xamante ne tey yaa ngi si naxar ñu ngi lay jaale bu baax a baax di ñaan ki nga xamante ne moo fi jóge yàlla xari ko àjjana ñu nekk si mbégte aussi tey ndax saa boo xëyee ñi dañuy jooy ñii di ree ba tax na duñu bàyyi duñu masawo ñi di jooy bàyyi ñi di ree ndax ñoom itam si lañ bokk bu fekkee ngénte la dañuy ñaan yàlla doom ji màgg te barkeel bu dee sëy la dañuy daal di wax leen rek félicité di leen ñaanal heureux ménage def yàlla def jàmm si barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ay ca mi ngi noonu defe naa ne li nga xamante ne moo duuf si nag bi xajul si cin li ndax instant bi tey damaa tardé nee nañ ma saa bu bi ñu ma retardé damay wax ne ñoom ñoo tax ma tardé mais tey man maa tardé maa ngi jégalu bu baax a baax waat encore une fois nee naa maa ngi nuyu bu baax a baax monsieur le maire Abdoul Aziz Gueye borom Wakaam maa ngi koy ziar bu baax a baax moom mu nekk ku baax wax dëgg yàlla ku oyof macha allah ndaxte man daal lañ ñaan yàlla rek yaa defal ko jàmm ndaxte wax baaxul monsieur le maire ñu ngi lay ñaanal yaa defal la jàmm yàlla may la gudd fan gu ànd ak wér yàlla dimbali la bàyyi la ak sa sago woyofal yan bi lool ba lépp loo bëgg Wakaam rek suñu borom dimbali la ba nga eggale ko si jàmm si barki Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nuyu ñi nga xamante ne ñoo nekk si maire bi yëpp nuyu Seydou Kane sama waa gi Seydou Kane maa ngi koy ziar baax a baax moom tam sama xarit la waaye dama koo lakkal moom Seydou maa ngi koy ziar baax a baax nuyu aussi ñoom Issa ñoom ñëpp maa ngi di ziar baax a baax ñoom Ndiour ñoom ñëpp bàyyi ma kenn macha allah su ma fa jigéen nag nee naa ku bu lëkk lekkee alam na ko gëlëmee coy kenn du sama yaay Jóob Gànn Tabara maa ngi koy nuyu baax a baax di ko ziyaar di ko jox wàcc waayam di ko ñaanal yàlla moom itam gudd fan gu ànd ak wér yàlla bàyyi ko fi sàmm ko sàmm njaboot gi yépp si barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yàlla mën na ko yàlla na ko def ndaxte ñoom suñu yaay buñ fi toogee rek dañuy sant yàlla ndegam bàyyi dem na waaye bàyyi na fi ku baax koo xamante ne mën nañoo yar teg ñu fu ñu war a tegu dañ koy ñaanal gudd fan rek ba lépp lu ñu bëgg si moom rek suñu borom may ñu bañ defal ko ndax jar na ñaan ak bépp yaay nee naa li may ñaanal sama yaay loolu laay ñaanal yaay jàmbur wax dëgg yàlla képp koo xamante ne yaay nga rek maa la koy ñaanal bu baax a baax ay ca mi ngi noonu seen émission Mayna Show daal dinay tàmbali mën na ko ma xam ne lundi ba mercredi damay bëggal xale yi mais jeudi mag ñi laay bëggal bi jeudi mag ñi ñoo ko moom nee naa ne jeudi damay génn rétro fu ma neex laay génn si rétro bi ñëw tegal mag ñi ñu daal di cons li woon démb ndax si lañu bokk des fois xale yi sax xaw koo ñam mi ngi noonu ay ca maa ngi nuyu baax a baax la jaraaf du Cap Vert Alaaji Youssou Ndoye maa ngi koy ziar ñoom tonton Dëgg Ndoye ñoom Papa Mbaye Gueye Dieng ñoom ñëpp ñu leen ziar baax a baax nuyu aussi sama maam Badou Ndoye fële sa léegi Mbuur maa ngi koy ziar baax a baax ay ca mi ngi noonu tàmbali naa ku ne xam ne sama émission moom wax dëgg yàlla jàmm am si sama émission su ma ko tàmbalee ak dama bëgg nag ngeen partager ko partager live bi partager lien bi Facebook bi YouTube bi yëpp dee leen koy partager bu baax a baax ay ca damay daal di nuyu aussi ñi nga xamante ne ñoom laa àndal muy Daaru Salaam Textile nekk sa Colobane marché Gambie ñoom tam macha allah kenn du ñoom waa Daaru Salaam Textile maa ngi leen di nuyu bu baax a baax di leen ñaanal yàlla defal leen jàmm nuyu Maam Góor nuyu Assane nuyu Ousseynou macha allah ñu nekk ñu baax nekk sa boutique ba mën nañu wàlle aussi Mbay ak Samba cak-cak maa ngi di ziar bu baax a baax macha allah ndax ñoom nee naa la benn nit benn melo lañu yor benn melo
xam nga benn melo dafa baax si nit mais tey bu subaa nga marron bu ginnaaw subaa nga noir bu ginnaaw subaa nga bleu ça dépend daal mais ñoom daal benn melo la maa ngi leen di ñaanal ñoom ñëpp rek yaa defal leen jàmm boutique ba suñu borom gi fa gën a wàccee client yi ñuy gën a ñëw macha allah maa ngi ñaan yàlla bu baax a baax Daaru Salaam textile law ba faw global textile law ba faw bu Assane Fall ndax nee naa la ñoom ñaar mënuma leen fay aw ma seen fay ndax li ma defal dafa bëri tey dañ moo doxoon ay tissus sax pour ma indi ko mais dama ko fàtte mais am na yu fi nekk te tey ku ma may suba dinaa la ko jox incha allah ndax suba la vendredi incha allah rabbi damay ñaan rek yàlla defal leen jàmm su ma fa jigéen rek daal di nuyu ki nga xamante ne moom mooy Ali Ali moom tam maa ngi koy nuyu baax a baax moom Ali Diaw maa ngi koy ziyaar di ko jox waa ci waayam ay dama ko war a envoyé lii ay dama ko war a envoyé wax dëgg yàlla moom Ali ay ca 78 la 116 82 38 yéen ñi nga xamante da ngeen bëgg participer ci émission bi ma ngeen duggee foofu ma ziyaar Ali bu baax a baax ndax dara yi nga xamante ne moom lañ fi teg di ko maye moom moo ko fi joxe moom Ali Diaw mu ngi nekk croisement Wakaam day jaay ay rideau day jaay ay drap day jaay ay mbàjj day jaay ay moquette day jaay pose-pied loo bëgg rek nee naa la boo demee foofu sa Ali incha allah di nga ko daal di am moom nag mu ngi foofu sa croisement dend ak ki nga xamante ne moom mooy Bas Daaru Xudoos cosmétique ñoom itam maye fi lii gis ngeen lii defe naa démb moom laa maye lii ay base li ñu defaree kanam la pour kanam la xam naa su ko jëlee su ko laajtee dinañ ko wax ndax man moom wax dëgg yàlla loolu moom aayama si lii nag pour greffage la pour cheveux naturel ba nga yàqu li nga siy daal di diw moom mi Bas moo ko fi joxe moom itam lii tamit ensemble la poudre la fond de teint ak base am mu ngi noonu ay ko dese naa fi aussi ay tissus am naa fi 5 tissus dinaa ko maye suba incha allah lu ma maye tey suba dinaa ko joxe parce que man maa fàtt tissus ba indi ma ko mais am na ñaar yoo xamante ne ñu ngi fi des am naa fi aussi benn drap te pardon am naa fi tamit ku xef tamit ma daal di la yónnee junni xam nga man temps yi damaa am rabu xaalis daf maa dab rabu xaalis daf maa dab damay jékki-jékki rek di maye junni mi ni ko wérul te man soxla naa ko wax dëgg yàlla dëgg du leer ay ci mi ngi noonu 78 la 116 82 38 man damay tëralaate man su ma la joxul tissu jox la leneen sama téléphone nag mënu ñàkk ma xool ko parce que am na ñoo xamante ne dañuy bëgg di suivre ñenn ñi dañuy bëgg di envoyer ma message ma di leen tontu foofu kon nag damay jéggalu waa baax encore une fois ay ca mi ngi noonu Bas nag borom Daaru Xudoos cosmétique mi ngi nekk moom tamit dende ak Ali nii boo rombee Ali boutique nga si tegaat si boutique doo ko jot moom tam nee naa la lépp luy xeetu greffage lépp luy xeetu maquillage lépp luy xeetu diw lépp luy xeetu parfum loo xamante ne daal jigéen daf koy utiliser demal croisement Wakaam fekk fa Daaru Xudoos cosmétique ñoom Bas ñu jaay la njëg yu amul fenn njëg yu am solo macha allah da ngeen dem ngeen seeti ji leen nag waaye nag ñoom itam dama leen di jaajëfal bu baax a baax seen numéro téléphone dinaa ko jàll léegi incha allah waaye itam tissu yi itam mu ngi fi tissu yi ngi fi dara aussi mu ngi nii ku si woote rek incha allah dañ ko jot defe naa ne bii maye woon naa ko démb mais damay dugal clip en attendant parce que tey rétro laa woote maam góor dafa war a ñëw tey si rétro bi ñu daal di wàccee waaye dafa daw tey yet la yor tey yet ay ca maa ngi leen di nuyu ñoom ñëpp nuyu waa Colobane yëpp bàyyi ma kenn nuyu waa Kër Massar waa benn tali ñaari tali waa Sacré-Cœur Dakar Plateau Gueule Tapée Fass Colobane Médina bàyyi ma fenn Guédiawaye Pikine nee naa fépp foo xamante ne rek Diama TV nga fay wëndeelu nuyu naa la baax a baax jëla sa waa ci waay ay ca Régie bu baaxee nag nga jox ma Papa Ndiaye ndax moom dafa wayoon lu am solo waaye boo xamante ne bu daan tëgg rek xale yi sax dañuy naaw xale yi sax si biir Papa Ndiaye géwél moom nga may jox ma daal di koy bégalee képp koo xamante ne nitu gémm nga képp koo xamante ne rek sabaru nga si képp ku si rey boppam ñi nga xamante ne dañ si daan bërëngu di si përiyee jox naa leen ko ay ca mi ngi noonu ñu daal di ko dem jëli ji léegi ñëwaat si plateau bi. Sow. 'Cause mooy sa baay. 'Cause mooy sa baay. 'Cause mooy sa yaay. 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 'Cause mooy sa baay. 'Cause mooy sa baay. 'Cause mooy sa yaay. 'Cause mooy sa yaay. 'Cause mooy sa baay. 'Cause mooy sa baay. 'Cause mooy sa yaay. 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 'Cause mooy sa baay. 'Cause mooy
Ndeye Mati Sow dama
Tamba kooku sama fan ci Tamba ana Kalaju borom salon Papa Ndiaye ca Thiès ay waa jël gis leen teg temps bi gisoo leen teg temps bi rëcc na leen ay bii teg temps man la ma neex laay def xam nga lii dafa ëpp lii dafa doy waar man damay nekk fii mënuma fekk di aaral di bajjal ay ca mi ngi noonu 78 la 116 82 38 xaama jël sama premier téléspectateur mbaa téléspectatrice ma xool kàlla allo allo waaw May ça va. ça va bien. ça va maa ngi sant bu baax tur bi ak fa ñu woowee. Mbala Prince man. Awad di Grand Dakar. yow la. Prince maa ngi lay ziar. waaw maa ngi doon ziar maa ngi lay suivre sa émission bi ñu neex. dëgg la macha allah merci beaucoup kontaan naa si dugub bi. yaa ngi raatale. waaw gis nga xam nga njëkk il faut ñu fi ñëw dafa def si baax. waaw. mi ngi noonu naka waa Grand Dakar mbaa ñu ngi si jàmm. waaw waa Grand Dakar ñëpp ñu ngi jàmm. alhamdulilah mais émission bi yéen a ngi koy dund mu ngi neex. waaw ñu ngi koy jëriñ ñu ngi koy sant. macha allah kontaan naa de. ok merci ñu ngi leen di jaajëfal yéen ñëpp. merci beaucoup macha allah Prince kontaan naa si yow merci beaucoup. ok ayca mi ngi noonu kooku di wootee Grand Dakar tudd Prince maa ngi koy ziar bu baax a baax ziar waa Grand Dakar yëpp nee naa la Mauritanie Guinée Gabon Bamako Allemagne Belgique France Angleterre États-Unis fépp dañuy toog di ñu suivre des fois damay pare émission
ñu capturé ko seen télévision envoyé ma ko wan na ñu ma doon seetaan macha allah dugub bi rek mooy xaw a métti si ñoom mais tabaarkàlla xam nga ñi su ma leen toppee tey duma dalal ki ma war a dalal mais xaama jël ki nekk si ligne bi daal di ñëwaat léegi si plateau bi 78 la 116 82 à 38 allo allo ay ci kooku dem na ay ko damay daal dalal ki nga xamante ne démb nee naa leen su ma leen joxul tey man damay maye tissu yi mais su ma leen ko joxul tey suba dinaa ko indi na suba la àjjuma ñu daal di tëj saison bi nag saison lundi vendredi bi xam nga saison dafay am tëj ay ta mi ngi noonu damay daal di dalal fii ki nga xamante ne moom mooy Khady Gueye dëkk ba ñaay ba cité El Hadji Malick moo gañe woon li nga xamante ne maa ko mayoon lii démb waa Daaru Xuddoos may ko muy bas nekk fële sa croisement Wakaam di jaay ndek gi defage di jaay ay poudre yu baax de marque am di jaay aussi ay crayon lépp lay jaay lépp luy cosmétique rek bas daf koy jaay moo ma offrir lii pour ma jox ko ñi nga xamante ne ñoom ñoo fi woote ñi nga xamante ne ñoom ñooy seetaan ay ko damay daal dalal Khady boo mënee ñëw nga ñëw Ibrahima Diallo ay ca maa ngi lay ziar Espagne aussi Ibrahima waa Espagne aussi maa ngi leen di nuyu bu baax a baax macha allah maa ngi lay ziar bu baax a baax ay ca Khady boo mënee ñëw rek nga daal di dox ndànk rek daal di ñëw ma daal di lay jox li nga xamante ne moom nga fi gañe démb waa référence tissu maa ngi leen di nuyu bu baax a baax ay ca muy noonu Khady ngi nii Khady nii naa la maa yaa ngi si jàmm alhamdulilah yow lan la si émission ba ngay jël sa crédit di woote xam nga damay toog des fois bu ma deful dara tëdd sama salon dëgg la jékki-jékki di zappé jot kii Jama TV dëgg la affaire émission bi neex na ma ne xaaral ma nga capturé waaw léegi daal chaque jour ngay jàpp Jama TV bi di ko seetaan incha allah chaque jour léegi naa ko jàpp incha allah kontaan naa bu baax si ñëw bi macha allah man it ma am mbégte bu baax a baax offrir la lii lii nag boo bëggatee yu mel nii mbaa nga bëggatee ay diw mbaa luy defar visage wala dara da ngay dem croisement Wakaam bas moo fa nekk Daaru Xuddoos cosmétique boo fa demee incha allah lépp loo bëgg si cosmétique rek dina la koy jaay incha allah si prix bu yomb lan ngay wax bas xam naa bas maa ngi koy jaajëfal di ko wax ne bu liy jeexee moom incha allah wala balaa muy jeex dem fa incha allah bu neexee yàlla lan ngay wax Jama TV Jama TV moom sa kaw si kanam dëgg la wax télé bu neex la dëgg la macha allah merci beaucoup maa ngi lay jaajëfal bu baax a baax merci Khady ayca mu ngi noonu Khady daal di ñëw moom tam jël si li nga xamante ne moom la fi amoon démb yéen itam continuer leen di woote continuer leen di woote dee naa leen boo leen continuer di woote rek incha allah xewali day gën a bëri ndax ku ne xam na ne man su ma saajee réew mi yëngu su ma saajee réew mi di yëngu xam nga dama naa wax naan su ma saajee Wakaam yëngu mais léegi dootul Wakaam léegi dootul Wakaam kese su ma saajee réew mi yëngu parce que réew mi ñëpp may seetaan waaw xam nga nag dëgg du neex nag te bu yàlla nee waaw rek neel waaw ànd ak moom mais yàlla bu nee waaw nga ne déet dangay sonn dangay sonn il faut dama bëgg nag caméraman nga may jël pour plan yi rafet dama bëgg nga may jël ñuy gis li ma sañse gis samay dàll gis sama lépp bàyyi leen nga ne laan Ibrahima maa ngi lay ziar di ziar waa Espagne yëpp kontaan naa si yow bu baax a baax Ibrahima waaye boobu mënoon dugg nag dina ma gën a neex man nee naa leen yéen ngi nekk extérieur samay xarit ngeen dama leen estimé ndax dama xam ne dañuy wekk seen réew dem rek daani doole fa nga xamante ne moom mooy sa dëkk sa réew tubaab ya réew nasaraan ya dañuy ñaan rek lépp lu ngeen fa uti ji rek suñu borom may leen ko ngeen gaaw añ ko waat si jàmm ak salaam Ibrahima bu dee yaa ngi may dégg duggal bu dee yaa ngi may dégg nga dugg dara yaa ngi nii bii ki ka gañe woon démb yoo fa dëkk xam naa ne mu ngi may seetaan bu dee dégg na ma nga daal di daw yónnee bu ko defee ma jox ko daraawam sinon bu rombee tey dama koy maye bii tamit la même chose bii mayoon naa ko démb Habib su ma juumul moom itam bu ñëwul dama koy maye wax dëgg yàlla léegi nag yéen itam continuer leen ci woote waaye maa ngi ziar bu baax a baax waa référence tissu marque Italie rek la ñuy jaay référence tissu lépp luy tissu góor tissu bu rafet boo bëgg rek dangay daal di jàll foofu tissu góor waaye ay doomu nday maam góor lañ nee naa la Colobane maam góor dafa ñàkk ki ñaan xam nga lu tax ma wax ko parce que ndeysaan dafa nekk ay nit ñuy nekk bokk li ñuy jaay bokk li ñuy liggéey saa boo demee mu dugal la si nit kii dee jox ko kat day dem télé ba wala kii kat dee ko daggal ay ñi koy seetaan di kontaan ñoom tamit ñuy def li nga xamante ne moom la wax dëgg yàlla te def maa woo ma dem boutique am mu jox ma yére bu rafet ne ma naa ko ñëw robb chemise bu rafet ma sol ko maa ngi koy jaajëfal bu baax a baax moom référence tissu ba nga xamante ne marque italien rek lay jaay Colobane rue 41 angle 42 fa la nekk maa ngi koy ziar bu baax a baax moom maam góor bu fekkee mu may dégg dama jox turam xaw ma Ablaye man daa wax dafa mel ni Abdoulaye la tudd de Abdoulaye dafa mel ni noonu la tudd maa ngi koy ziar baax a baax numéro téléphone mi ngi nekk 77 244 76 02 wala 77 503 59 87 kooku mooy référence tissu nekk Colobane marché Gambie rue
41 angle 42 fa la nekk maa ngi koy ziar baax a baax xam naa dinaa sol yéreem incha allah ngeen daal di koy gis vert Sénégal bu rafet la ma jox macha allah waaye kenn du maam góor ndax nee naa la ñàkk ki ñaan rek moo waral ngay def li ngay def waaw bu la neexoon def ni say morom ñi def maa ngi ziarale bu baax a baax ki nga xamante ne moom mooy Baye Talla Diagne mu ngi foofu sa Colobane nekk mag boo leen njaboot gi yëpp uuf leen moom mag la ba pare uuf ñëpp macha allah fu mu dem da nga yaakaar ne ñoom la gën a bëgg mag moom noonu la mën a mel si marché dafa war a tëddee jaaxaar naa ko ñëw yéeg jàll bu ngoog noonu la boo ko defee daal di noppalu ay ko 78 la 116 82 38 daal di xudóos cosmétique poudre fond de teint masque loo bëgg rek dem fa diw yaram diw corps lait de corps lait de yaram fond de teint de corps fond de teint de yaram yaa tout voilà yaa tout léegi dama jël français maam góor yaa tout boo fa demee tu vas trouver tout là-bas chez Bass ay ca mu ngi noonu kon dem leen ngeen seeti ji Bass numéro téléphone am mu ngi nekk 77 454 24 01 77 238 89 16 ay ca mu daal di jël ki nekk si ligne bi 78 la 116 82 38 allo ay ca kooku dem na insister insister leen ngeen woote te ngeen bàyyi bu xante bi doucement def leen ndànk te xam ne di ngeen dugg def leen ndànk man ak yéen ba 19h ay ci 78 la 116 82 38 na keneen dugg mu ngi noonu damay nuyu baax a baax Adja Ndeye Diagne macha allah maa ngi koy nuyu di ko ziyaar moom di ko jox wàccu waayam pële sa néegi batrin nuyu wala baax a baax tàkku na moom mi doomam nekk foofu si kër gi nuyu wala aussi Tata Khady macha allah moom tam yaa Ndeye njaboote ko maa ngi koy ziyaar baax a baax di ko jox wàccu waayam moom Tata Khady di ko ñaanal yàlla moom tam ndax nee naa la moom tam ku baax la wax dëgg yàlla ndax kër ga boo fa ñëwee boo ko fekkul yaa Ndeye boo ko fa fekkee day mel ni fekk nga ko fa ne akay bu mu lay def maa ngi koy ñaanal bu baax a baax moom tamit moom Khady ay ca mi ngi noonu ñi nga xamante ne ñu ñuy seetaan gis ngeen démb ak tey daal ñun suñu cameraman dañoo garaaw dañuy jël ay affaire yu doy waar ay xëcc bu garaaw sax waaye soxor baaxul yow boo dégg olof fii toj ay que 78 la 116 82 30 ma bañ ko téye mu yàgg allo waaleykum salaam maa juum kon. est-ce que da ngaa juum loolu bëggoon. si télé bi dama télé Jama TV bi. yaa ngi en direct. asalaamaaleykum. waaleykum salaam sëñ bi nuyu naa la. waaw naa la. mbaa yaa ngi si jàmm. waaw sant ñu rek. tur bi ak foo ñuy woowee. maa ngi lay woowee Medina. Medina tur bi nan la. Medina rii tamit am na maa ngi tudd Mohamed. Mohamed. waaw Mohamed sa tur bi macha allah nuyu naa la. waaw fay naa la bu baax. waay di lay encouragé di la dégg tamit. alhamdulilah. waaw di ñaan yàlla dem al émission bi kanam amiin yaa rabbi kontaan naa yow moom loo ñaan yàlla nangu ko. oui incha allah yàlla baax. ndax sa tur moo sell. waaw merci waay. merci beaucoup kontaan naa bu baax a baax. ayca mu ngi noonu 78 la 116 82 38 tey nag góor ñee sàjj dañ may félicité di ma encouragé xam nga nag wax dëgg yàlla yaay merci des fois moom neex ma ne yaay merci maman merci du ko mënul ñàkk lu mënul ñàkk nag faa mu am ku ne ni nga mel rek xool ko si yaayam nit mel rek yaayam a tax macha allah des fois ñu naan liggéeyu ndey ayub doom waaye des fois ndey doom yàq liggéeyu ndey wax dëgg yàlla te su bonee ñu ne yaaja su baaxee ñu ne yaaja kon nag ñun doom yi ñoo war a góorgóorlu tegu si yoon bàyyi lépp loo xamante ne day tuutal suñu yaay mbaa ñu bàyyi lépp loo xamante ne day gàcceel suñu yaay tey jii di nga dugg si loo xamante ne macha allah tey dangay ànd ak say morom mbaa say yaay ànd ñoom ñëpp ñu àndandoo groupe boo ci dem fenn ñu déggee sa doom muy def naka sa dul noonu wala ñu déggee sa doom mel naka sa dul noonu xam nga loolu neexul benn parent te ñu ñaan ñëpp rek képp koo xamante ne góor nga baa ngay jigéen boo jàddoon jubalal ndax yàlla moom boo ne damay jubale daf lay daal di dimbali kon dañuy ñaan ñëpp rek képp koo xamante ne rek jullit nga képp koo xamante ne bëgg nga sa yaay bëggoo aussi muy dox si mbedd mi ñu naan doomu diwu na ngeen fexe jubal ndax jubal rek moo am solo 78 116 82 38 ayca insisté waa leen des fois damay nekk si lu am solo du ma bëgg des fois di ko dagg wax dëgg yàlla ndax man damaa bëgg ambiance ba su ma daggee loolu su may ñëwaat rek damay jàll feneen te daf si am solo bu baax a baax dañuy ñaan doom yëpp jéem a sagal seeni ndey sagal leen seeni yaay bañ leen a teg gàcc wax dëgg yàlla ku si dëngoon jubalal fexeel nga jubal xool si ñu baax ñi parce que nit ku baax lu baax la war a roy
waaye tey nit ku bon doo roy nit ku baax nga roy lu bon feneen la lay yóbbu des fois aussi il faut ngay xool àndandoo dañ koy tànn comme ni ñuy tànnee jëkkër comme ni ñuy tànnee jabar yow mi nga xamante da ngay ànd ak nit tànn ko segg ko seggaat ko xool ay jikkoom ba mu doy la balaa ngay ànd ak moom ay ko 78 la 116 82 à 38 allo. allo Mohamed. allo. waaw Mohamed. Mouhamed Balla. kon damaa juum. waaw dangaa juum de. maa ngi dégg télé bi fu mu nekk de nee dama juum mais pourquoi bu ñu décroché dama juum wala ñoom gëmuñu ne ñu si biir télé bi direct ay co mi ngi noonu képp koo xamante ne mën nga góorgóorlu képp koo xamante ne daawoo def góorgóorlul boobul mas a def képp koo xamante da nga doon def góorgóorlul ba ñëw si yoonu boo xamante ne buñ la xoolee dañ naa kii masul def waaw loolu la ñuy ñaan parce que bëgguñu tam suñu yaay indi ñu àdduna ba pare ñu leen bëgg leen teg lu leen metti ngeen romb medd bu ñu romb ñu ne kii doomu diw la nañ leen si góorgóorlu ndax suñu yaay mérité wuñu loolu wax dëgg yàlla yaay ju nekk dafa sonn si kër yaay ju nekk dafa liggéey si kër ba tey jii doom sax bu xoolee yaay gi la mu deg si biir kër gi yaay dina nekk si kër di fa ma deg lu metti ñu ko fay dóor di ko fa saaga di ko fa wax lu nekk yow doom nga war a màgg war a jubal loolu rek day sedd xolam waaye yow boo màggee jaar beneen côté daf koy xaw a jaaxal kon nag nañuy góorgóorlu te wàññi li nga xamante ne moom moo ñuy yàq wàññi li ñuy yàq parce que léegi xale yi dañoo jël parce que décembre day ñëw décembre bi muy ñëw te décembre lu nekk dafay xew jigéen ñi dañuy bëgg solu ba rafet góor ñi dañuy ànd ak seeni ñi ñu bëgg ñenn ñi ku nekk ak la yëkkati ñenn ñi ma sama sang gi tey dinaa bëgg solu dem seeti benn Samba Ndiaye laaj ma sama bopp ndax yére 31 décembre jaru ko wala ma dem si Samba Ndiaye ñuy ànd maax moom ma dem si Samba Ndiaye këram seeti ji ko ñu ne tey feet la rek il faut ñu feetu kon feet bi lan la laaj leneen ak leneen kon nag loolu il faut ñu si bàyyi xel bu baax a baax jigéen am na valeur yoo xamante ne na warul góor waru ko yàqal wax dëgg yàlla ak noo mënti mel amal sa fulla ak sa fayda ba góor du la yàqal sa yoon du la yàqal feneen góor bu la yàqal bu toogee suba dalay waxtaane dalay waxtaane ba pare boo ko rombee mu lay sànni baat te doo si moom dara parce que yow yaa ko def kon nag ñun ñi jigéen ñoo war a am fulla ak fayda jàpp suñu self def lu ñu war a def lu ñu warul def toogee ne la góor gu la bëgg du xaar nga laaj ko du xaar nga fekk ji ko du xaar aussi feet am mu bëgg a profité si li nga bëgg non loolu moom ça ne se fait pas wax dëgg yàlla dañuy ñaan yàlla toujours rek suñu borom di nga teg si yoonu siraatal mustaqiim parce que loolu la ñëpp di ñaan tey jii sa yaay di xaar bés si yow nga dem def leneen wala yow miy góor sa yaay di xaar nga teral ko liggéey teral ko nga dem fële di fawee cigarette baa ngay fawee leneen ba leneen fekk la si kon nag dañuy ñaan ñëpp rek ñu jéem a góorgóorlu suñu borom li nga bëgg rek la lay may lii sa mbébét rek la lay may tey boo jàpp woon ba seet julli ne maa ngi ñaan yàlla li ma nekk génn si suñu borom da lay génnee si loolu par la force si kaw nga bëgg ko si kaw mu nekk sa xel ay ko 78 la 116 82 38 ñu ngi nuyu waa Colobane bu baax a baax Dar Salaam Textile Colobane marché Gambie nee naa ñoom ay tissus yu rafet la ñuy jaay macha allah am nañ soie am nañ crêpe am nañ ligans am nañ lépp seddaay bii tissus yi si baax yëpp am nañ ko ba pare nag ñoom itam dañ koy def ay prix yu abordable macha allah ñoom mën nga leen woo si numéro téléphone ñu lay bëgg jox 78 77 la 353 25 19 wala 77 367 72 wala 77 483 22 29 loolu mooy numéro téléphone Daaru Salaam Textile Colobane marché Gambie boo fa demee incha allah di nga daal di am la nga bëgg nee naa tissu boo bëgg rek am na fa waaye kenn du Assane Fall borom Colobane Textile Assane Fall moom mi nga xamante ne nee naa la tissu xew moo koy jaay tissu xew boo bëgg perlage loo bëgg lu mu mënti doon rek demal foofu si Assane Fall mu daal di lay jaay tissu perlage jaay la aussi li nga xamante ne moom mooy tissu xew xew bu mënti doon rek boo demee si Assane Fall tissu xew rek lay jaay moom loolu spécialité am loolu la ay lii mbaa jàmm la si 78 la 116 82 38 xaaral ma daal di xool nag fan laa war a jàll nii léegi est-ce que du ma dem jëli ji ma xool est-ce que du ma jëli ji Pagaay Mbay laa jëli ji mu way cumbux ay Pagaay Mbay cumbux bu yàgg na cumbux bu yàgg la Pagaay way ay ko dañuy daal di jàll ci léegi rek bu baaxee dañuy dem jëli gi cumbux bi daal di ñëwaat léegi si plateau bi. kooku nekkoon Pagaay Mbay mu daal di way cumbux mais est-ce que kii Pagaay la
kii est-ce que pagaay la parce que non ñoom dañuy génnee benn clip ñaari clip changé ñun dañuy animé 2 ans 3 ans 4 ans 5 ans 6 ans door a changé man waaruma soo tot mais tam war nañoo wan yoon bi ñuy jaar bu dee dafa am ñu baax rek ñun man ëpp ñu ma ñu baax Pape Abdou Fall le grand promoteur maa ngi koy nuyu bu baax a baax moom Pape Abdou Fall Pape Abdou maa ngi lay ziar di nuyu aussi Abdou Aziz Ndiaye Abdou Aziz Ale Ndiaye maa ngi koy ziar bu baax a baax moom itam nuyu bu baax a baax aussi ki nga xamante ne moom mooy madame Seck borom Allemagne madame Seck maa ngi koy nuyu bu baax a baax wala borom Belgique macha allah Aïda Diop aussi borom Belgique maa ngi koy nuyu borom Aidance maa ngi koy ziar bu baax a baax di ko jox wàcc waayam di ko ñaanal jàmm tonton Ablaye Ndiaye moom itam kenn du moom si nim réew tonton Ablaye Ndiaye mi nga xamante ne moom la wakaam yëpp jox bopp xam nga lu tax parce que dafa baax di dox si social di dimbali nit ñi doomu aadama yi te kenn du ko xam waaye sama genre gii bés buñ fi yoree kuñ ko defal dañ koy wax maa la wax lii lu leer laa lay wax kuñ ko defal rek dañ koy wax Jaw Fara maa ngi lay nuyu baax a baax Alboury yow mën a jëlee teg la na la léegi Jaw Fara laa jël xanaa loolu neex na maa ngi koy nuyu baax a baax moom Jaw Fara démb moo fi nekkoon incha allahu rabbi dinañ faral di bokk plateau ma ak moom ndax xam naa ne bés bu fi ñëwee toog moom maam góor a yem dangay ree ba tas macha allah borom italien yeex borom français yeex borom allemand yi moom kenn moom si mu réew suñu mbokk internet yi aussi ñoom itam dañ leen di nuyu baax a baax ñi nga xamante ne ñu ngi seetaan si YouTube bi ak ñi seetaan si Facebook bi ñi nga xamante ne aussi ñu ngi toog jàkkaarloo ak seen télévision ñu leen di jaajëfal bu baax a baax nee naa la aussi di nuyu bu baax a baax waa GIE Adja Fatal maa ngi leen di nuyu bu baax a baax man li ngeen di wax bu duggul rek sant yàlla li ngeen di wax moom bu duggul sama micro rek ma sant yàlla c'est te 78 la 116 82 38 yéen itam mën ngeen woote am ngeen si wàll rideau yaa ngi fi tissu yaa ngi fi lépp a ngi fi waaye maa ngi nuyu baax a baax borom référence tissu moom mu ngi fële sa Colobane rue 41 angle 42 macha allah moom itam di jaay ay marque italien kese tissu góor kese yu italien yi rek lay jaay di daa sol benn ngeen gis ko waaye kenn du Ali Diaw borom couragement wakaam Ali Diaw bi nga xamante ne tissu rideau bu fi baax moo ko jaay mbàjj bu fi baax moo ko jaay moquette bu fi baax aussi moo ko jaay moom maa ngi koy ziar baax a baax di ko jox wàcc waayam di ko ñaanal yàlla di ñaanal aussi bas bas borom Daaru Xuddoos cosmétique maa ngi koy ñaanal baax a baax moom tam lépp lu mu bëgg suñu borom defal ko si barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ay 78 la 116 82 38 allo allo oui. waaw ça va bien. ça va bien. yaa ngi si jàmm. maa ngi sant bu baax alhamdulilah. Mia boo jékkootee del baale. lu ma defati. li nga sant tey defoo ko. mais lii tam la tamit. macha allah. pourtant dama koo xëcc rek mu wadd de ma ne ko yaay dem est-ce que ab. dama ko xëcc rek ma ne ko yaay dem. waaw dafa wadd rek ma jël ko ne ko yaay dem tey. macha allah rafet na trop. kontaan naa merci beaucoup tur bi ak foo ñuy woowee. maa ngi wootee HLM. HLM tur bi nan la. tur bi nan la. HLM lu ñu war a am ci table bi tey. tissu bi lii bi lan la tur bi lan la. Rokhaya nan. Rokhaya Ndong. maa ngi lay ziar. delloo ziar bu baax a baax. yaa ngi si jàmm. waaw lu ñu mën a am ci table bi. waaw bàyyi ba suba nga woote waat. waaw incha allah. bu neexee yàlla merci beaucoup. ayca mi ngi noonu 78 la 116 82 38 ku ma wax loolu duma la may lu nekk si table bi parce que seetaanoo boo seetaanoon li nga gis li nekk si table bi tamit doo ko laajte mi ngi noonu maa ngi koy ziar bu baax a baax moom Rokhaya Ndong ayca 78 la 116 82 38 yéen itam am ngeen ci wàll man ngeen a woote ndax nee naa leen lii dama koy maye. lii fond de teint la ak poudre gis ngeen ko nii fond de teint la ak poudre ak base te base am na solo si maquillage ndax mooy téye sa maquillage mooy tax ba sa maquillage sa kanam du faare lii tamit pour ñu am cheveux naturel ñoom ñoo koy utiliser xaw ma nag nu muy def 78 la 116 82 38 ay ja kooku coupé na waaw xanaa li defar cheveux war naa ma defar sama rastay li defar cheveux de war naa defar sama rastay wax dëgg yàlla est-ce que duma ko essayer c'est dafa xeeñ weex sax waaw
bas lii yaa koy jaay lii neex na lii la ku ko bëgg da ngay dem si Bas cosmétique mi ngi fële sa croisement Wakaam dendek Ali Diaw nee naa la moom tamit lépp loo xamante ne soxla nga ko si cosmétique daf koy jaay ay mën ngeen continuer di participer 78 la 116 82 38 ki nga xamante ne moom mooy Daaru Salaam Textile ñu ngi leen di nuyuwaat bu baax a baax nuyu clientèle Daaru Salaam yëpp ñu ngi nuyu bu baax a baax nuyu aussi clientèle Daaru ñu tudd Global Textile yëpp Assane Fall ñu ngi nuyu ñëpp macha allah ay ca ñoom nag kenn du ñoom si nim réew nee naa la ñoom dañoo nekk borom yu baax dañoo nekk borom yu baax wax dëgg yàlla ñoom ñëpp baax macha allah waa textile yi ñoom ñëpp baax koo si laal rek nga yaakaar ne moo gën moromam waaye nag marché Colobane temps yi dama faacur temps yi ku ñëw marché Colobane fa nga may fekk lii tam est-ce que dëgg la est-ce que lii tam jaamana est-ce que man tam du ma mujjee nekk commerçante rek mu jeex ma bàyyi animation bi bay na waar ay ka ñoom tam dañuy jaay tissu yu baax tissu yu rafet tissu yi nga xamante ne soxla ngeen ko pour def ko ensemble balage mbaa ngeen def chemise mbaa ngeen def robe chemise loolu leen soxla rek am na foofu sa Daaru Salaam Textile seen numéro téléphone mu ngi nekk 77 367 72 72 wala 77 353 25 19 loolu mooy numéro téléphone yi ki nga xamante ne aussi moom mooy Bas moom tam mën ngeen ko woo borom Daaru Khoudoss cosmétique mën ngeen ko woo 77 642 23 01 ki nga xamante ne aussi moom mooy Ali Diaw mu ngi croisement Wakaam Ali moom mënul wéer fenn boo ko fa fekk fa Babacar moom Ali mu ngi croisement Wakaam moom tam net fi calando yi nga xamante ne ñooy dem Almadi fi ñuy taxaw fa la Ali nekk boo fa séenee rideau Ali la boo fa séenee moquette Ali la boo fa séenee mbàjj Ali la boo fa séenee ay porte à rideau yu rafet Ali la boo fa séenee ay drap yu rafet Ali la moom jarul laajte waa kër Serigne Babacar Sy boo duggee croisement di nga seen ngandam tableau ñu defal si ñu desee Serigne Babacar Sy borom bonnet carré bi Serigne Babacar Sy moom nga xamante ne ku jaaxle rek boo ko woowee mu daal di lay wuyu koo koy Ali Diaw jël boutique am tuddee ko Serigne Babacar Sy dañuy ñaan yàlla lépp li nga xamante ne bëgg na ko si boutique bi yàlla na ko suñu borom def boutique bi nag di law di dem fu ne mu ubbi fa moom Ali Daaru Salaam Textile tam fu ne mu ubbi fa global même chose nee naa la ñoom dañu def ay xeetu baax wax dëgg yàlla kon war nañu mën a am lu kawe seen njortu ay ca mu ngi noonu Nafika borom Jamal accessoire moom tam kenn du moom maa ngi koy nuyu bu baax a baax moom Nafika mu ngi marché Wakaam di jaay ay takkaayu rafet day jaay ay montre ay fétiche lépp lay jaay te du furi du def dara macha allah ay te moom tamit mën ngeen dem marché Wakaam fekk ko fa numéro téléphone am dinaa leen ko jox léegi waaye kenn du Ali Diaw Ali maa ngi lay ziar baax a baax di la nuyu di la jox sa wàcc waaye yow itam nuyu Ousseynou nuyu Assane nuyu Maam Góor nuyu aussi Mbay nuyu aussi ki nga xamante ne moom mooy Samba borom cag-cag bi mi nga xamante ne bu la yebee ndànk lay daw ba keroog muy egsi maa ngi koy nuyu bu baax a baax nuyu aussi sama kër waa kër Al Amin service maa leen nuyu baax a baax ñoom itam ñu ngi fii Wakaam sama kër nee naa la moom itam day def cag-cag moom itam yor mbotoom di dawal bu assuré parce que tali boo si nekkee da ngay daw ndànk des fois nag ñu ne tali bi dafa xat fekk tali bi xatul xool yee xat xam nga lu tax parce que nga gis des fois mboto yi romb oto tànca la parce que iñaane la client bi nga yeb wala oto di romb moto tànca la parce que iñaane la client bi nga yeb ku nekk daal parce que xamoon fooy jaar ban temps ngay jaar doo ko xam mais man waruma am kaa dama war a tëddee jaaxaanaay sama yoon nekk si loolu ma leen di wax rek pour ngeen comprendre ay ca mi ngi noonu damay daal di jàlle léegi rek daal di jëli ji ki nga xamante ne man moom temps yi damay jël samay son ba pare su ma ñëwee ba si télé bi di xool son yi di fàtte sax son yi ma jëloon loolu tam lan moo koy def est-ce que man tam jarul tam ñu yóbbu ma lavage ñu lavel ma sama bopp bi tuuti lavel ma sama bopp bi tuuti ñëwaat ay ca ñu dem jële ji kan la ñuy jëli Kumba Gaawlo ñu jëli Kumba Gaawlo femme objet ñu daal di dellu si waat léegi si plateau may naa ko fan si club Kumba Gaawlo yëpp may ko aussi sama rak Ngóone may naa ko ndax arrêt dog bi Ngóone def dinaa leen ko expliquer léegi bu ñu ñëwaatee jox ma Kumba Gaawlo ñu dem ñëwaat ay ca kan jëkki nekk si ligne ba pare ñu xool kan la balaa ñuy dem jël ji Kumba Gaawlo 78 la 116 82 38 allo. allo. salaamaaleykum. waaleykum salaam. sëñ bi maa ngi lay nuyu. ñu ngi lay fay nuyu Ali Diaw. Ali ziar naa la. dellu siyaar bu baax borom croisement Wakaam yaa ko moom de maa xam nga loolu. waa gis nga. macha allah ñu ngi lay bëggee bu baax a baax. alhamdulilah maa ngi bëggee waat bu baax a baax macha allah. waa croisement Wakaam yëpp yow la ñuy déglu. billaay man tam ñoom rek laay déglu billaay wallaay ñoom laa. bu heure bi xasee jot daal yow rek la ñuy seetaan di la déglu. jeex na mu ngi noonu yéen kenn du yéen si mim réew. macha allah. kontaan naa bu baax a baax.
ñun ñoo la gën a kontaan. macha allah maa ngi nuyu waa kër Serigne Babacar Sy yëpp. ah fii la ëppee ñu ngi lay fay bu baax. macha allah maa client yi ñu ngi gën a ñëw. waaw ñu ngi ñëw bu baax a baax. alhamdulilah yàlla nañ gën a yokku. incha allah amiin amiin. noonu lay demee incha allah ndax yow borom baax. kontaan nañ ci animation bi. vraiment maa la gën a kontaan démb laa leen yóbbu démb. dëgg dama leen yóbbu démb xam naa yaa ngi fay poñ xam naa la bu baax a baax. waa gis nga ñu ngi déggee bu baax macha allah. macha allah maa ngi déggee bu baax a baax man itam merci beaucoup Ali. ok merci. ayca mi ngi noonu kooku nekk Ali Diaw nee naa la moom moo nekk croisement Wakaam di joxe ay rideau yu rafet rideau yi fi maye nii yëpp moom moo ko fi maye moom Ali maa ngi ko doon tudd léegi pareegu ma mu daal di fël la gis ngeen rideau yu mel ni drap yu mel ni lay jaay yu gën a rafet yi sax am na fa drap yu rafet am na fa mbàjj yu rafet am na fa parce que seddaay bi dafa dugg te seddaay bu duggee dañuy soxla li nga xamante ne moom mooy ay mbàjj yu rafet dañuy soxla li nga xamante ne aussi moom mooy ay drap yu baax soxla aussi ay moquette yu baax soxla lépp kon nag moom Ali Diaw ku ko bëgg a jot mën nga ko woo 77 439 83 15 77 439 83 15 loolu ku ko bëgg rek 439 83 15 boo ko bëggee mën nga woo Ali Diaw mu daal di lay livrer ba fa nga nekk bas aussi même chose waaye damay jàll léegi daal di jëli ji ki nga xamante ne moom mooy Kumba Gaaw la mu nekk mu way bañ moom moo ko fi génnee kon dañuy daw jëli ji ko léegi ma may ko képp koo xamante ne yaa ngi ñu suivre may ko ñi nga xamante ne aussi ñoom ñooy fan si Kumba Gaaw lay waaye bi nga def su ma ñëwaatee dinaa leen ko wax du ma ko bàyyi ay ñu dem jëli ko léegi ñëwaat si plateau bi. Suma woyo felo ngani dama ñàkk fayda
ay ca mi ngi noonu kooku nekkoon Coumba Gawlo moom itamit la diva nee naa la moom tamit nit ku am lu diñ la ku am fulla ak fayda Coumba Gawlo bu mu dalee musique ba léegi mësoo leen ko déggal ñu waxal ko dara parce que yoonam dafa leer kon nag ñun ñi nga xamante ne ñëpp dañ nekk ci milieu bi nañu fexe tracé yoon yu leer parce que fii loo fi def rek bu feeñul tey suba day feeñ mi ngi noonu kon nañ ci bàyyi xel bu baax a baax ayca mi ngi noonu damaa bëgg nag boo leen duggee ci Facebook bi mbaa ci YouTube bi ngeen di partager lien bi da leen ko partager bu baax a baax loolu nga gën a partager rek ma gën a kontaan ayca mi ngi noonu ki nga xamante ne aussi moom mooy Mamadou Lamine Camara maa ngi lay ziar bu baax a baax nee na salut depuis Maroc Mamadou Lamine maa ngi lay ziar di ziar waa Maroc yëpp macha allah di fa nuyu aussi ki nga xamante ne moom mooy Mbaye Babacar Gueye ni sekk sama rakk nuyu waale bu baax a baax Ndey Tuuti Chéri Mbaye maa ngi koy ziar bu baax a baax borom Belgique maa ngi koy nuyu nee na je suis fier de vous très fort Mamadou jàppal ne maa la gën a kontaan maa la gën a bég macha allah maa ngi nuyu waa Maroc yëpp di ko jaarale si yow teg naa ko sa loxo nga daal di ma koy partager Maroc gi yëpp na ñëpp jot nuyoo bi te émission bu commencé Mamadou Lamine Camara damaa bëgg émission bu commencé teeti nga jël lien bi partagé ma ko Maroc gi yëpp nañ ko jot ñu xam ne ñeneen ñi ay waa Wakaam yu bëri foofu nag damaa bëgg bu commencé nga tas lien bi teewul aussi boo leen jàppee seen télévision di ngeen ñu si mën a seetaan ndaxte télé bi dafa génn yemul si gox yi kese ay ca mi ngi noonu 78 la 116 82 38 Coumba Gawlo way lu am solo wax dëgg yàlla des fois sama genre gi xam nga man danga may gis may ree di def lu di ree daal xam nga nit jàmm des fois ngi teg ko dof mbaa ngi teg ko ku oyof wala dara mais nag wax dëgg yàlla nag ñi nga gis ni ñuy mel ni man yëpp dañoo am fulla ak fayda te am fulla ak fayda yàqul dara si dara nag yàqul dara si dara mën nga foo mën nga kaf mën nga ree mais dafa am loo xamante da nga ko war a jombale sa bopp kon ñun ñi nga xamante ñi ngi nekk si milieu bi soit ñuy fecc soit ñuy way soit ñuy nekk animatrice wala animateur parce que du jigéen ñi kese soit aussi ñu nekk ci leneen ba tax na dañuy wax ñëpp rek képp koo xamante ne yaa ngi ci milieu bi doxalal yoon te na jub ay ko 78 la 116 82 38 ay waay ki kañ lay moom bi allo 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 oui salaamaaleykum allo oui salaamaaleykum maaleykum salaam. ça va bien maa ngi lay ziar sëñ bi. waaw yaa ngi en direct mbaa yaa ngi si jàmm. waaw maa ngi si jàmm kay. alhamdulilah tur bi ak foo ñuy woowee. Medina ngay wootee maa ngi lay ziar di ziar waa Medina yëpp. mbaa ñu ngi si jàmm baax. sant yàlla wér. alhamdulilah nga dundee émission bi sa biir kër. dëgg la dëgg la. dëgg la kan bi nag ngeen bëggoon. waaw dinañ leen ko tegal dégg nga incha allah. amul benn problème bu soobee yàlla. ok merci beaucoup kontaan nañ nuyu ñu waa ki kañ la may bàyyi nuyu ñu waa Medina yëpp. merci beaucoup Aïcha mi ngi noonu xam nga man ñii rek maa sonal man dama war a toxu sax toxu dem toog jàpp sama ñaam du ma animé du ma dem fenn kii di ma gisaat rek mais xanaa di ma dégg si meddi Amérique ya may dox wala meddi Belgique ya man damaa sonn si lii xam nga lii tamit moom du dëgg di yoon Aïcha mi ngi noonu yéen ñi nga xamante ne yéen ñi seetaane si Facebook bi damaa bëgg aussi ngeen di partager di leen partager lien bi di ma may ay cœur su ko defee ma gën a sawar si li may def ndax su may gis cœur di jolli partager gi jolli damay gën a kontaan damay gën a rakkaaju loolu day tax nga rakkaaju Pape Diouf way na ko rakkaaju xam nga way na ko Aïcha mi ngi noonu damay daal di jëlee ki nekk si ligne bi 78 la 116 82 38 allo. allo oui. Nation lay doon. waaw gis nga moom lay doon ba mu bëri doole kooku ak foo ñuy woowee. man dama la mere dama mere DG. bul mere kenn dëkk. man la Kenzo production. Kenzo ziar naa la gis naa la dégg. yàlla ziar na man dama la mere yéen ñëpp dama leen di mere. bu ñu mere yow lañ am bu ñu mere. kon nag DG laa gën a mere. voilà moom boo ko meree garaawul moom. ndax li koy bëgg a wax xam naa ne jikkoom la garaawul.
yaa ngi si jàmm. maa ngi sant bu baax alhamdulilah. naka business yi. ça va ñu ngi góorgóorlu bu baax. en fait fan yi damaa voyagé nekk ma woon fii loolu moo tax. dëgg la. naka seddaay bi. ça va ñu ngi nii ñu ngi góorgóorlu ak moom. dañ koy gérer. waaw ñu ngi koy gérer macha allah. émission bi neex na def. ah merci beaucoup comme d'habitude. naka DG muy si jàmm. waaw man sax du ma ko nuyu doyoo sax. bu ko nuyu. auditeurs yi ak auditrices yi ak fans yi. kese ak ñu bëgg Jama TV ñoom lay nuyu. kese nga bàyyi ko moom à côté mere naa ko. waaw bu ko nuyu garaawul bàyyi ko noonu à côté. ok dama la doon woo rek. ok émission bi macha allah. ah merci beaucoup kontaan naa bu baax. ayca merci beaucoup. mi ngi noonu kooku nekkoon producteur bu mag bi nekk Medina Kenzo ñu ngi koy ziar baax a baax di ko jox waa ci waaye mi ngi noonu dama nekkoon ci li am solo mooy que bu la dara jaral àdduna ba nga def suba looy réccu baa nga def suba loo xamante ne damay jël sama téléphone imagine leen tey ma def fi dara tey mbaa ma simmeeku woon fi mbaa ma sol fi loo xamante ne tubéy bu yam fii mbaa ma sol fi bëdi bu yam fii ma fël gaa yi jël ko dugal ko ci internet ba may fële di bind Mayna Show dugga YouTube laay dugg YouTube def Mayna Show rek mu génn ma gis li ma sol wala ma gisoon li ma def xam nga loolu technologie dafa dox léegi ba tax na loo bëgg gis rek ak loo bëgg xam na nga ko fay xamee kon nag ñun ñi nga xamante ne ñoo nekk ci milieu bi lépp lu ñuy def nañ ko xam fépp fu ñuy taxaw nañ ko xam fépp fu ñuy teg suñu tànk na doon lu leer parce que des fois ndek ñu dëkkal la foo dëkkul wala des fois nga dégg loo xamante ne du la neex parce que yow yaa ko def kon nag nañuy góorgóorlu bu baax a baax jigéen dafa war a am fulla ndax góor gu fi baax góor gu fi am dara jigéen a tax góor gu fi ñëw liggéey fi tekk fi di fi faj ay buumu gàcce jigéen a ko ëmb juróom-ñeenti weer andi ko ci àdduna grâce à suñu borom kon nag ñun itam war nañ am fulla ak fayda muy jigéen di góor kon nag ñun lépp ñun la tey Sénégal tey àdduna tey boo fi génne woon jigéen nii mooy jeex na parce que doo leen gisati ku ne doo leen gisati dara yàlla moom dafa garaaw moom dafa logique mu ngi noonu 78 la 116 82 à 38 moom lu mu neex lay def lu ko neex lay def ay ka dafa dem ak na keneen daal di duggaat mu ngi noonu 78 la 116 82 à 38 numéro téléphone baa ngoogu waaye kenn du waa Daaru Salaam Textile tey bi may ñëw rek ma joxoon tusi ma fàtte ko mais suba xam naa dañ siy dolliwaat doog ma kaa joxaat maam góor tey nag yaa tax ba ma fàtte ko ndax nee naa la maa ngi dem fàttali woo ma sa tissu yi moo ci ko fa kon nag bu subaa bay war nañ si dolliwaat jox ma dem Assane nuyu naa ko bu baax a baax nuyu Ousseynou ñoom ñoo nekk foofu sa boutique ba ak Mbaye ak ki nga xamante ne moom mooy borom boutique bi nekk à côté ak borom boutique bi ñu jàkkaarlool ak ki nga xamante ne moom mooy référence tissu moom tam maa ngi koy ziar bu baax a baax ba marque italien rek lay jaay moom tam moom référence tissu mi ngi nekk juste balaa nga egg si Maam Góor boo jógee si Maam Góor muy Daaru Salaam Textile si moom ngay daal di dem mu ngi noonu moom tamit mu nekk Colobane rue 41 angle 42 mu ngi noonu man daal seen angle jaaxal na ma angle daal li ñu koy tuddee noonu ni ngay ñëwee ba foofu dafa may jaaxal man tey nga taxaw ne ma rue 41 angle 42 ba taxaw na laan lii loolu ay ca borom référence tissu maa ngi koy ziar marque italien ku ko bëgg nag demal nga seeti ko muy marque italien rek lay jaay lépp lu góor di sol daf koy jaay 77 la 244 76 02 wala 77 503 59 87 loolu mooy numéro téléphone am maa ngi ko ziar baax a baax ziar aussi personnel bi fa nekk di liggéey yëpp nee naa Colobane léegi sama Colobane la maa ko moom Jili CSB maa ngi koy nuyu Jili nuyu naa 100 fois Jili CSB nuyu naa la nuyu aussi bàyyi taala bu baax a baax ñëw guy soona daal di fa nuyu ñoom tante Lampa ñoom tante Binta Thiaw ñoom ñëpp yaay Mamadou Ndiaye di nuyu aussi Malick Bongo dinañ ñëw léegi incha allah si moom 78 la 116 82 à 38 allo. allo oui. may naa ma def. ça va maa ngi fi maa ngi si jàmm. ça va bien. ça va bien maa ngi si jàmm. maa ngi sant bu baax tur bi ak foo ñëwee. waaw man dama jaaxal tey jii dafa mel ne télé bi bëgguma seetaan la. ndax lan. chaîne bi nag mu ñëw si man. nangu ñëw si yow. recherché naa ba sonn. foo nekk. man maa ngi yow. yaa ngi yow tey sa bos dafa daw. sa bos dafa daw tey. tey kay dafa daw. foo ko seetaanee nii wala ngay tànt rek dugg. maa ngi xool dama tànt rek na xaama xool. loolu la kay ça va. fan yii maa ngi lay suivre. dëgg la kay tey rek. démb maa la oo ma naan la am na ku may yónni. waaw dëgg la kay. waaw nee na mu ngi ci yoon bi di ñëw. waaw d'accord incha allah bu ñëwee naa ay message dégg nga si numéro. waaw incha allah waaw d'accord merci beaucoup. ok merci waaw. ok jaajëf.
ayca mi ngi noonu 78 la 116 82 38 yéen itam mën ngeen woote su ko defee rek ngeen daal di am si yu baax yi lii dafa mel dama ko bëgg maye mais dama koy may ku xaw a yem ma maay koo xamante ne su ma ko joxee mën na ko def robe mbaa ma def ko chemise bu gudd mbaa chemise robe chemise parce que dafa rafet mat na robe chemise lii nag tamit man daa bëgg naa ko maye ndax ku si bëgg make up xale yi léegi dañuy make up yu am jom dañuy maquiller lu am jom xale yi donc ku si bëgg rek dangay woote ma may la ko mais lii moom est-ce que lii duma ko mujj jël est-ce que lii duma ko mujj jël def ko sama rasta yi ndax xeeñ na neex bu pare aussi xaw na niin nee nañ day defar greffage cheveux naturel waaye bii gën a naturel cheveux naturel bi ma yor nii moo gën a naturel cheveux naturel ayca mu ngi noonu 78 la 116 82 38 mën ngeen participer yéen itam maam góor ziar naa la bu dee yaa ngi may dégg wax ma turu référence tissu man jox ma tissu ma pare te di jënti ma turam lii tam daa jàmmale tamit Abdoulaye la ma wax xamu Ablaye man daal xaw ma sëriñ daal man daal affaire yi daal doy na waar daal xaamalaat ni mu tudd parce que lii tamit dafa ñaaw ñëw ba si télé bi xam nga tudd ki la may tissu bi xaw na ñaaw tuuti ayca mi ngi noonu man lu ma neex laay def sama émission la maa ko moom kenn dina ma bu fi oote wala ñu ne ma coupé téléphone bi mbaa ñu ne ma bu fi defaat lii kenn du ma ko wax mu ngi noonu ayca Assane dama la bëgg laaj ki nga xamante ne moom mooy borom référence tissu nan la tudd boo ma ko mënee envoyé tur bi rek nga dimbali ma si maa ngi nii en direct si télé bi ayo lii neex na di seet na war saba mën lu ne ñun léegi dañoo yàqu c'est à Sawza maa ngi lay nuyu bu baax a baax ay que 78 la 116 82 38. ma ngi ko waat allo oui salaamaaleykum allo. waaw. salaamaaleykum waaw naka mu sëñ bi. waaw sant yàlla bu baax. yaa ngi si jàmm. maa ngi si jàmm kay. tur bi ak foo ñu woowee. Yoff Tongoor Seyna Issa Laye Gadiaga. Seyna Issa Laye Gadiaga yaa ñu woowee Yoff Tongoor. waaw. maa ngi lay ziar di ziar waa Yoff Tongoor yëpp. waaw delloo jàmm démb la ma woote nga ne moom tey naa woote waat. waaw yow del woote rek te jàppale suba la vendredi. suba la vendredi. waaw del woote rek suba la vendredi suba incha allah rabbi rek ñu xool ni ñu def ak yow. waaw instant bi yaa ngi seetaan sa télé nii. yaa ngi jàkkaarloo sa télé Yoff Tongoor. Yoff Tongoor parce que daa am ko fi oote léegi nee na moom Yoff la dëkk te télém ñëwul lu tax loolu. nee na télém ñëwul moom bosam Jama TV moom ñëwul. te Yoff la dëkk gis nga may seen nii. waaw. lu may def nii actuellement lan laay def nii. amul dara lu may def gisoo dara lu may yor tamit. ayca kooku dem na bu ma nee woote waat mooy Seydina Issa Laye Gadiaga muy woote fële sa Yoff Tongoor maa ngi nuyu waa Yoff yëpp nee naa nuyu aussi maam Fatou Thiaw maa ngi koy ziar nuyu ñoom taan Tabara ñoom taan Agi Caba ñoom ñëpp maa ngi leen ziar baax a baax tan fa Samba bàyyi ma kenn Yoff dugg naa si néeg yëpp fépp foo xamante ne mbokk nga fa rek nuyu naa la jox la sa wàccuwaay di la ñaanal jàmm. ayca mu ngi noonu dañuy daal di dawaat léegi régie dem fekk ji ñi nga xamante ne moom mooy Assane Thiam mu way maam xam nga maam dafa neex maam danga koy am di ko kókkali dañ naan fontoo sa maam kekkantoo sa maam aayul noonu la fa demee nag maam dañ koy kekkantoo di ko kókkali di ko bumax muy daanu bu la neexee sax daal di koy def lu la neex mu ngi noonu Assane envoyé na ma message bi Assane Alaaji Serigne Niang ayca mu ngi noonu kon kooku Alaaji Serigne Niang noonu la tudd mu ngi nekk fële sa Colobane marché Gambie Alaaji Serigne Alaaji Serigne Niang la tudd mu ngi nekk Colobane marché Gambie rue ay yàlla bi ñu sàkk lii maa jàmm la lu ma neex laay def lu ma neex laay def parce que sama émission dafa neex parce que sama émission amul stress parce que sama émission amul yamal fii amul bul def lii amul tegal si téléphone amul dara mi ngi noonu ayca Alaaji Serigne Alaaji Niang maa ngi koy ziar baax a baax borom référence tissu moom mi nga xamante ne marque italien lay jaay maa ngi koy ziar baax a baax fële sa Colobane rue 41 angle 42 maa ngi koy ziar bu baax a baax di ko jox wàcc waayam di ko ñaanal yàlla moom tam lépp li nga xamante ne rek jox na ma ko suñ borom daal di koy delloo si anam bu neex macha allah ndaxte nee naa la ku yëkki si alal jox la kooku amoo payam kon dama koy jaajëfal bu baax a baax mu ngi nekk Colobane rue 41 angle 49 Colobane marché Gambie fa la nekk numéro téléphone nekk 77 244 76 02
77 503 59 87 kooku mooy Alaaji Ñang maa ngi koy ziar bu baax a baax moom tamit nekk yor li nga xamante ne moom mooy boutique bi référence tissu ziar naa leen ziar waa référence tissu yëpp ay ka dañuy daal di dem jël ji ki nga xamante ne moom mooy Ousmane Assane Thiam mu way maam ànd seeg ay collègue am yi nga xamante ne ñoom ñoo tàmm di ànd di tëgg di def lu nekk mu way maam kon nag maam bu la neexee dóoral bu la neexee bu ma xal lu la neex defal maam ay ñu dem jëli ji ko léegi ñëwaat si plateau ñu may ko maam yëpp.
ay ci 78 la 116 82 38 mi ngi noonu kooku nekk ki nga xamante ne moom mooy Assane Thiam mu daal di woy maam nee naa maam am na solo ndax maam di nga ko kokkali maam di nga ko koŋ bu la neexee maam di nga ko këmëx maam di nga ko bumax maam di nga ko def lépp mel ni suñu maam yi nekk sa kër gi moom ñëpp ko yab xale yi ndaw a ndawaani sax dañ koy yab dañuy fekk mu tëj buntam ñu ubbi ko dajji ko baa ngi def ko leneen muy rek du woote rek ndax amuy tànk ay ci ba tax na ñu ngi koy may bépp maam képp koo xamante ne maam nga rek may nañ la ko bu baax a baax may ko ñoom maam Sali ñoom ñi nga xamante ne ñoo fi nekk may ko képp koo xamante ne rek yaa ngi wuyoo maam may ko ñoom ñu taan ma ko aan ñoom ñu ajiro xëy gay Malick ndax moom jar naa bàyyi si réew ndax moom macha allah kenn amul fayam moom ajaaro xëy gay Malick maa ngi ko nuyu bu baax a baax nuyu ñoom mère Seck ñoom ñu tanta Ndeema ñoom ñu taa Olay ñoom ñëpp nuyu naa leen ñoom bàggin ummi ñoom ñëpp maa ngi leen di ziar bu baax a baax nee naa nga yéen laay dugg fekk fa ña fa nekk ñoom ñëpp ma nuyu leen bu baax a baax di leen ziar di leen jox seen wàccuwaay ndax dama ne nag Mati Thiam Dogo dafa way wayam ne moom moo fi ëpp bàjjen si àdduna si mim réew ma ne ko déedéet maa bañ mu ne ma lu tax ma ne ko maa la ëppi bàjjen ndax yow 32 bàjjen nga am man am naa 70 xanaa kon maa la ëppale ay ca mi ngi noonu dañuy gërëmaat bu baax a baax ak sant ñi nga xamante ne ñoom ñooy waa Daaru Salaam Textile ñu ngi leen di ziar bu baax a baax ziar aussi waa Global Textile ziar aussi ñi nga xamante ne moom mooy Ali Diaw moom ngi nekk croisement ziar ki nga xamante ne moom tamit moom mooy Alaaji Bas nuyu ko bu baax a baax jox ko wàcc waayam nuyu waale bu baax a baax ki nga xamante ne moom mooy Nafika borom Jamal accessoire nekk fii si marché Wakaam nee lu tax may wax tig la xam nga nit ki di nga am sa tig looy wax ne dégg nga dégg nga noonu lay demee am na ñoo xamante ne bu ñu waxee li ñu wax dugal si macha allah man noonu laa meloon waaye tonton Moussa moo tax loolu dañ parce que lu ma naan wax rek daal ne macha allah lu ma wax macha allah su ma waxee premier ne 2 macha allah su ma waxee 2 ne 3 macha allah mu ngi noonu kii Mamadou Lamine waa baax na yeneen je veux Pape Diouf partira di leen ko teg incha allah dinaa ko tàggatoo wala Youssou Ndour immigré d' accord balaa ñuy tàggatoo incha allah dinañ la may loolu bu soobee yàlla ay ci defe naa waxtu bi mi ngi gën a dem il est 18h40 minutes damay dàgg dawaatale si léegi rek ñu jox ma ki nga xamante ne moom mooy Aby Ndour ndax lu mu woy dafa am solo le temps que nga xoolal ma Pape Diouf bi wala Youssou Ndour immigré bi ñu daal di koy teg daal di koy tàggatoo ba suba incha allah si àjjuma ji ay te bu baaxee régie nga jox ma Aby Ndour le temps que beneen téléspectateur wala trice dugg 116 82 38 allo kooku daa mel ni ki di ñëw la jël ko si suuf jël ko si suuf waaw kooku nekkoon Aby Ndour macha allah mooy lu am solo jóge si li nga xamante ne moom mooy lu yàlla def rek jàppee ko noonu la bu yeexee yàlla la bu gaawee yàlla la kon nag bu kenn përëx ki sa àdduna mbaa nga fekk escalier yi taxaw nga bëgg jóge premier escalier tëb première rangée escalier jóge si premier escalier nga romb 2 3 4 5 6 7 8 9 ba 10 ba ngay da ngay jóge premier dëb 10 doo ko fekkee de sa yee toj mbaa say bañ wadda mbaa sa jë xar noonu la fa demee moo tax yàkkam ci baaxul looy def rek na nga si def ndànk-ndànk ànd seeg teey ak dal ndax des fois nga përëxi fekk du gën kon nag lépp lu ñu suñu borom di may rek yàlla na gën si ñun lépp lu ñu am rek yàlla nañ ko doyloo te mu nekk loo xamante ne lu gën si ñun la yàlla mën na ko yàlla na ko def si bakki Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam li nga xamante ne kàlla Youssou Ndour immigré la ñaan moom Mamadou Lamine immigré la ñaan Youssou Ndour immigré moom la ñaan balaa ñuy teg rek ñu daal di ko may ndax xolam daal di seeti ndax gis naa commentaire yi bëri na torop te lépp moom la maa ngi koy ziar bu baax a baax mooy ma doon wax léegi rek nee naa képp ku nekk rek na nga def ànd ak teey ak dal bu dee jigéen àndal ak teey yàkkamti sa dara ba na yàq sa àdduna bu dee góor tamit même chose kon nag dañuy ñaan ñëpp rek képp koo xamante ne nekk ni si escalier yi nekk si benn def ko si teg ko si yoon bi ba nga tëb jóge fii di tëb dangay gaañ sa bopp rek mais day fekk doo ko fekkee mu ngi noonu kon dañuy ñaan rek lépp lu ñu suñu borom di may rek yàlla na gën suñun lépp lu ñuy yóotu rek yàlla na gën suñun bu fekkee ne naru gën suñun yàlla bu ñu ko suñu borom may ndax looloo gën moo gën mu ñëw te du la jik kon dañuy ñaan bu baax a baax ñëpp rek daal di ànd tey ak dal waaye nag mu dugalaa si li nga xamante ne moo ëpp importance muy xale yi taxawaalu si réew mi ndax ku ne xam ne ne taalibe yaa si dëkk bi am pagaay bu fekkee nit dafay daw responsabilité muy góor am na góor ñoo xamante ne du ñëpp nag mais am na góor ñoo xamante ne dañuy daw responsabilité ba jël seen doom yóbbu daara am yaay yoo xamante ne dañoo bëgg noppalu jël seen doom yóbbu daara buñ demee yóbbu leen fa buñ leen indilee premier jour
pare nañ si. doo léegi ñu woote xool seen doom si la mu nekk doo léegi ñu dem fa xool si la ñu nekk duñu leen jox ñu lekk duñu leen jox ñu naan xale yi taxawaalul tey ñu màggee noonu màgg si mbedd bi mooy indi agresseurs yi di indi gainsement yi di indi tukkat yeex lépp looloo koy indi kon nag képp ku am sa doom dama lay ñaan nga téye ko ak sa fukki loxo bul fekkee da nga yóbbu daara yóbbu ko sëriñ boo xamante ni xam nga ne kii bu ñëwee dina ko jàngal du ko yalwaan loo yalwaan kenn neewul bon na wala baax na mais heure añ mën ngeen dugg seen koñ ku nekk nga fëgg ko wala sax léegi ñu jël Sénégal loo xamante ne day arrangé ñëpp xale yi duñu taxawaalu duñu génn ci mooy lan koñ bu ne bu am daara ku yekk si koñ bi na ko yóbbul benn bool loolu solution la képp ku yekk ko koñ bu nekk bu dee dafa am daara képp ku yekk indil bool si koñ bi si kër gi nga xamante ne fa la daara bi nekk kon xale bi du jël pot bi dem di yalwaane dañuy ñaan parents yi nag ñu gën a téye seen doom bàyyi koy xool daara yi ñu leen di yóbbu sëriñ yi aussi ñu leen di ñaan bu ñu indee xale yi dañ leen jàngal aussi dafa leen éduquer leen éducation bu baax na defe naa loolu tax waajur yi jël seen doom dem jox leen ko bañ leen yalwaanloo ba yenn heure yi maa ngi leen ne tey balaa ngay tëdd indi 5000 mbaa indi 2000 kooko sas rek dina def leneen lu dul yalwaan dina jël yëfu jàmm indil la ko te doo ko xam buñ ko jàppee nag bu boobaa nag nga daal di feeñ am na xale yoo xamante dañuy rëcc nga jël leen waxtaan ak ñoom di lay indiwaat si daara ñëw ba si buntu bi nga dawaat dem seen yoon parce que duñ fa bëgg dugg kon nag dañuy ñaan rek képp koo xamante ne sëriñ nga buñ la indilee xale yar ko jàngal ko alxuraan di tax ñu indi ko si yow nga bàyyi ko mu dem kër waajuroon wala boo yóbboo sa doom mu dem jàngi bu wàccee mu ñibbi si waat sa kër ndax xel mu dara mais koo xamante ne da ngay def responsabilité bëggoo joxe ndékki bëggoo joxe añ bëggoo joxe reer jël sa doom sànni ko daara toog jàpp sa ñàmb di noos sa noos di dox sa dox xalaatoo ne sax yow dooma nga bàyyi si daara loolu ko irresponsable rek moo koy def kon dañuy ñaan yàlla rek yàlla xale yooyu nga xamante ne toppatoo ñu leen amuñu toppatoo ñu ñaan yàlla dimbali leen sàmm leen boppam ndax yàlla ku mu sàmm rek nga daal di texee mu ngi noonu ay ki dafa mel ni la ñu tërale woon si waxtu nag daal dinay jeex damay daal di def tàggoo bu dul tàggoo ba suba si vendredi bi incha allah di jaajëfal nee naa ñëpp ñi nga xamante ne tey war nañ di ñu seetaan ñi nga xamante ne aussi tey participer woon nañ si émission bi ñu bëggoon dugguñu ñu seen télé yi dem tam maa ngi di maasa bu baax a baax nuyu bu baax a baax ki nga xamante ne moom mooy waa Dar Salam Textile nuyu bu baax aussi ki nga xamante ne moom mooy Ali Diaw nuyu bu baax Bas borom Daaru Xuddoos nuyu bu baax aussi Abdoulaye Baye Serigne defe naa Baye Serigne la tudd de ci yàlla mi ñu sàkk xaama xoolaat tur bi parce que man moom kii foo ma tudd turam foo ma bind turam si ginnaaw papier bi parce que tam carte boo koy defar da nga si def sa tur carte boo koy defar saa Touba tam maa ngi koy nuyu bu baax a baax maa ngi nuyu saa Touba bu baax borom Touba moom mi nga xamante dañ ko fekk Touba mu teral ñu ba ñu tedd teral ñu ba ñu tedd ba pare aussi daal di ñuy boole nit ñu baax macha allah moom saa Touba maa ngi koy nuyu bu baax a baax di ko ziyaar di ko jox waa ci waam alaaji kooku alaaji Serigne Niang moom mooy borom référence tissu maa ngi koy remercier bu baax a baax alaaji Serigne Niang borom référence tissu moom mi nekk Colobane rue 41 angle 42 jaay ay tissu yoo xamante ne marque italien kese la maa ngi koy nuyu baax a baax di ko jaajëfal moom tamit si ànd bi mu àndoon tey ak man numéro téléphone am mi ngi nekk 77 244 76 02 Alaaji Niang 77 503 58 87 mooy numéro yi képp ku bëgg rek tissu marque boo xamante ne italien la da ngay dem seeti ko foofu si Colobane tissu góor yi si moom lay génnee maa ngi koy nuyu baax a baax nuyu aussi maam góor nuyu Assane nuyu Ousseynou ñoom ñëpp maa ngi ziar baax a baax ñoom itam ñu nekk Colobane marché Gambie nee naa leen boo leen bëggee jot seen numéro mën ngeen jël numéro yi léegi jëlal sa bic yor sa feuille daal di toog xaar bind bi 77 la 353 25 19 wala 77 367 72 72 kii di Ali Diaw aussi mu ngi nekk couragement Wakaam moom tam nee naa la mbàjj bu rafet dina ko jaay lépp lu rafet da koy jaay moom Ali mu ngi nekk couragement Wakaam moom itam mën ngeen ko woo 77 439 83 15 77 439 83 15 ki nga xamante ne aussi moom mooy Bas borom Daaru Xuddoos moom tamit maa ngi koy jaajëfal bu baax a baax moom tam mën ngeen am lépp luy cosmétique loolu leen bëgg jigéen lu mu bëgg rek boo fa demee di nga ko fa fekk foofu sa cosmétique ba Daaru Xuddoos cosmétique maa ngi leen di ziar baax a baax nuyu Bas nuyu aussi sama xarit bi fa nekk ñoom itam ñu ngi route de Wakaam collé nag ak waa kër Serigne Babacar Sy boo rombee waa kër Serigne Babacar Sy rek 2 boutiques nga fay ngay romb après daal di leen si teg moom itam ma nga ko woo 77 642 23 01 wala 77 238
89 16 man nga leen woo si numéro yooyu rek daal di jàpp aussi yéen tam si combat bi ndax xam ngeen ne ki ma jàppale mooy ki leen di jàppale kon nag maa leen jaajëfal bu baax a baax ñoom ñëpp di remercier sama yaay ak sama rakk bu baax a baax ñu nekk sa kër ga remercier aussi ki nga xamante ne tey jii moom moo nekkoon si régie bi nekk aussi si caméra bi maa ngi ko ziar baax a baax di ko ñaanal moom tamit télé bi jëm sa kanam incha allah yàlla mën na ko yàlla na ko def di jox ñëpp nag di daje suba incha allah ngeen xaaral ma à partir de 17h ma ñëwaat suba xaar télé bi samedi si guddi ma ñëwaat xaraat télé bi muy ñaari xar jërë ngeen jëf